yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil birri. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. wa zakki lubbi waftax rabbil yaa fatxan mubiinan laa yuraa limisliyaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax, waaye di sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Mawlaana Cheikh al Xadim. ku ne xam na ne ñoo ngi dëgmal weeru tedd, weeru sell, weeru màgg, weer woo xam ne nii suñ boroom diggee na ci ay diggee yu am maanaa yu am solo, waaye digle na ci ay digle. li ci jiitu mooy woor ko te mooy weeru koor wi ñu dëgmal, te sellal defin wi na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon radiyallahu taala anhu ne woon fa sawmu an yasuuma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. kon weer woowu la ñu dëgmal, buñ ci accès ngir ñu mën a am ci digge yu suñ borom digge yu diis yu am maanaa yu duuf yu am maanaa yooyu ci nekk, dañ koy defee na mu gëne. te na mu gëne mooy bu ñuy woor ñu bañ a woor rek ci bañ a lekk bañ a naan, waaye ñuy woor ci suñuy cër, ci lépp loo xam ne lu baaxut la. ni ñu wooree suñu gémmiñ ba duñ ci dugal lekk, di tàmbalee ci bu fajar xaree ba ci jant bi sow, noonu la ñuy wooree ci ñeneen cër yëpp duñ ci def lenn loo xam ne ni lu naqar yàlla la. kon su ko defee koor googu nag am na ay ñaan yoo xam ne ni suñu yaakaar Cheikh al Xadim defoon na ko, yoo xam ne ni buñ ci tàbbee war nañ ko cay def buñ cay dugg ak bu ñuy dog. kon mu mel ne ñaan yooyu lañ leen fas yéene baaxe insha allahu taala ñu mën koo jariñoo ci seen site bii di Mbegmi TV. ñaan gi ci jiitu mooy bu ñuy tabbi ci ramadaan lañ koy ñaan, mooy bu ñuy yéenee ngir war a tabbi ci biir weeru koor gi, te yéene ku ne xam ne ñoo ngi koy def balaa fajartu jot, maanaam ci guddi gi mën nañ koo yéene waale yéene, ndax yéene dafa bokk ci faratay koor gi. yéene dafa bokk ci faratay koor gi. ku mu neex nag mën nga ko def benn yéene, mooy boo waree xëy woor nga yéenee ko fanaanoo yéene ji, su ko defee yéene waale weeru yëpp mel ne bis bu ne yéene nga. kon ñaan gi ñi jiitu mooy ya rabbi allahumma sallim nii abat min ramadana wakfini kulla nakat wa sallimanna ramadana bittamaam thumma tasallimanhu minni ya salaam. ñaan googu la ñuy wax bu ñu dugg ci ramadan: ya rabbi allahumma sallim nii abat min ramadana wakfini kulla nakat wa sallimanna ramadana bittamaam thumma tasallimanhu minni ya salaam. ñaan gii nag bu ñu xëyee ci bisu koor gi ci lañ koy ñaan moom it, bu ñu xëyee ci suba gi ci bis bu njëkk ci koor gi, wala boog ñu koy def bis bu ne ci suba gi boog bis bu ne lañ koy def bu ñu xëyee ci koor gi bis bu ne. moo di yaa barru yallahumma rabbi ramadan wa rabba kulla maxtafa wa mastabaan fa ramadanu zaihi xadin saram wa bi jamii al fawsi wal xayri alam wa asta'iidu bika min an taghruba ash-shamsu fi yawmi hada maghriba wa liya dhanbun qad waakhiduniya bihi alayya yawma mawti rabbiya. yaa barru yallahumma rabbi ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadanu zaihi xadin saram wa bi jamii al-fawzi wal khayri alam wa asta'iidu bika min an taghruba ash-shamsu fi yawmi hada maghriba waliya dambun qad waaxiduniya bihi alayya yawma mawti rabbiya waqbal siyaami bi jaahil mu'tama wa salliyan alayhi thumma sallima. su ko defee bu ñuy dog am na ñaan goo xam ne la ñu war a wax bu ñu waree bala ñoo lekk rek, bu ñu tàmbalee dog bala ñoo li ñuy njëkk seex bala ñu ko seex rek ñu wax ñaan gi: hamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu falaka waxdaka ilahi sumtu thumma bi qudratika qad aftartu
فليغفرن جميع ما قدمت يا غافر الذنب وما أخرت وكلما أسررت أو أعلنت وكلما علمت أو جهلت أنت إلهي لا إله إلا أنت قني عذابك المجلى يوم القيامة بجاه المصطفى وصليا عليه ثم شرفا حمدا لمن أعانني فصمت وساق لي رزقا به أفطرت فلك وحدك إلهي صمت ثم بقدرتك أفطرت فليغفرن جميع ما قدمت يا غافر الذنب وما أخرت وكلما أسررت أو أعلنت وكلما علمت أو جهلت أنت إلهي لا إله إلا أنت قني عذابك المجلى يوم القيامة بجاه المصطفى وصليا عليه ثم صرفا kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne ay ñaan la yoo xam Serigne Touba moo ñu ko baaxee ñu di ko ñaan muy ñaan yu am solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh